bikiti keur salam fepp la am neena la bu la nexé nga dem master bu bes nga dem master zeng master bo dem keur massar bu fekke raison yi amna fepp fo taxaw ci adina laccé keur salam ñu won la ko neena la bi ñom rek ñokoy wacc ci adina keneen ku ko wacc da ngay fat ñu mën ñu upp doole ñu gëna fété xar ba bi nak bu sono sa bop mam jay savon lay ko tuddé way la ma bop ba bi jongoma way ba bi da nguru borom de ci jongoma wax amatu ma jongoma kay ma rafette.